ñun ñëpp bëgg nañoo dund dans le luxe dund ci dëkkuwaay bu bakkane mën naa ne ak Gayen Seck Déco li ngeen di yittewoo ci matériel pour dund bu luxe dootul jafe ndax Gayen Seck Déco indil nañ leen système boo xamante ne ñëppay am ci bagage yi te du ngeen ci yëg dara Gayen Seck Déco dañu leen indil tontine wu am solo jëme ci yooyu le produit king size yi ngeen di gis nii léegi ñëpp ko mën a am su fekkente ne bokk ngeen ci tontinu Gayen Seck Déco bi kay ma wax la nooy def da ngay jokkoo ak ñoom daal di bindu ba bokk ci tontine wi bu loolu weesoo nga fexe di respecter séance su natt yi boo waree teggi nag yaay tànn lu la neex ci king size yi wala bokk ci xeetu meuble la ñu daal di la koy teggil maa la ko wax lépp loo xamante ne dafay taaral kër boo ko bëggee mën nañ la koo jaay ca Gayen Seck Déco sunu showroom mi ngi fii ci Mariste wala ngeen jokkoo ak ñun 77 389 58 64 ou appelez le 77 767 08 57. déglu ma wax ak yow xam nga li ma lay xamal lan la. laaju ma la li ngay wax. yow lay wax ni yow xoolal bis boo ma joxe sama alal doo ma gisati yow. ma ne nga dimbale ma soo bokkoon ak sama yaay lii nga ma def dooma ko def yow doomeraan nga ku la xam-xam doomeraan dama bëgg nga sa tànk ci biti. xoolal maa ngi dem waaye maa ngi ñëwaat. boo dikkee fekk ma fi. yow xam nga ma bu baax yow. ma ne nga dimbale ma. waaw baax na. nit ku bon ki yow xam la xam mala sax ko gën. Aya li nga doon wax ak paa bi maa ngi sama néeg di ko dégg ni ma déggee waxam mook sa yaay ñoo bokkoon ndey ak baay nga dàq ko fute ko door. bokkul ak sama yaay dara na fi kii du sama nijaay bokkul ak sama yaay dara. munoo wax ba de sa nijaay. bokkuñu. Aya yow lan la léegi Aya ana baax bi nekkoon ci yow ana dal bi nekkoon ci yow Aya man bi may ñëw fii ni ma meloon Aya man yow yaa ma jàngal dal lan la ngir yàlla Aya lan la. du sama nijaay na fi kii mënuma bokk ak moom bokk ak kii bokk ak malaa ma ko gënal. Aya dafa lan la bon du nit bokkuma ak moom. waaw man lan la waa d'accord léegi bokkoo leen dara dalal bokkoo leen dara léegi d'accord bokkuma ak moom. waaw d'accord bokkoo leen dara. Nafi yi seen kër gi lan moo fi xew. kon dégg nga coow. ba coow lii lan moo ko waral. justement sax yow na fi mbay loolu laa la bëggoon laaj Aya moom kan la jotee la di. Dame Kumba billaahi bu ma leen waxee di du ngeen ko gëm Aya nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay la doon saaga noonu di ko dàq. nijaayam lu mu bokkal nijaay nga ni. waa yow sa question bi question nit la. oncle kay mooy nijaay nga naan oncle am lu mu bokk ak moom. non mais maanaam nijaay bu sa ceew rëq moom la doon def noonu. maggu yaayam la moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay moom la doon wax doomaraam génne sama kër. ah non non loolu mënul nekk yow saaga yu ñëw yooyu ma dégg. oncle am la doon saaga. yow kii pànk na de ah. oncle am la de. xoolal oncle am ak nijaayam ak maamam laa ci yemale yow xam naa la Kumba waxal ak moom dafa njaboot déjà te xam nga ne boo ci duggee ñu dañuy xeex dañuy xuloo ngir yàlla rek xamal sa bopp te xam ni njaboot gi ne sa ginnaaw mooy loolu sa xol dafa rafet xam naa da ngay jël problème mu jàmbur dugg ci dem ci jusqu'au bout te dara jaru ko fi. d'accord mag yow de ndax Aya mii dafa jël na fi def ko comme raqam bu mu bokkal ndey ak baay nga ne bu ñuy reyante ci kër gi bu mu ci wax loolu moom ànduma ci. dama loolu moom mënul nekk. mënul nekk. wujjam la jël bokk ak moom ndey ak baay nga ni. waaw yow ko xam te bëggoo sa doom bëggoo sa nijaay kan ngay bëgg.
waaw d'une part benn côté tamit li damel wax nii jar na bàyyi xel di kumba xam nga man lan moo ma jaaxal kumba ayaa moom ñaar yi ñii moom du leen supporter nijaay ji doom ji ak ayaa ni mu baaxee bëgg nit fonk doomu aadama xoolal yow ni mu la bëggee Nafi déggoo li ma la wax xanaa dama bëgg merci mais yow bu dugg ci coowu jàmbur mais nijaay ji am na lu mu koy fayeeku fa yëgu waaw nee na ko jox alalam en tout cas daal affaire yi am na lu ci rax daal. ay ci lu ñu yëgul. mais est-ce que commencé wul tamit am feebar dara dalu ko léegi comme yow sa doomu ndey la laaj ko lan lañ koy laaj laajte naa ba sonn damel waxu la dara moom day jooy rek day jooy kese ah na bàyyi jooy nag na bàyyi jooy de na bàyyi jooy wax la lu xew yow baax na daal. boo ko laajee mu jooy la moo lay wan ni du ci am day na waar ah baax na man xam nga la laa gën a njort est-ce que mayuñu ko jëkkër ji mariage forcé ba tey mën naa ne de mu sippi ka nijaay. waaw yow kii dinañ ko dugal ci mariage forcé mu ci dugg yow kii boo xoolee kanam gi xam ne tuuti pànk ngi ci yàlla ma yàlla baal ma dama wax waxu jàmbur waaw gaa mais nag wax dëgg fa neex yàlla rek sa wujju bi waaw dëgg la de naa ci bàyyi xel li damel wax tamit dëgg la comme samay rakk ngeen te bu ma xuloowee ngeen xulloo bu ma xeexee ngeen xeex ah naa ci tey rek jàppale ñu rek taluñu ko sax waaye yow it yow li ma la jox keroog ñu la joxal ma ko sama yaay damel xaalis bi lu tax lépp demul xaalis bi de xool noppi rek jàpp nañ la jarul wax yow lekkoo ci yow lekkoo ci yow lekkoo ci bu ma wax loo de yow ku ma dëgg nii nga mel bii moom tay te da ngay dem nii de day dem réfrigérateur da nga war a bàyyi yow tamit nag wuy ma wuy ma madame Dieng kañ laa koy dégg ana xale bi xale bi pourtant muy damel takkal damel am nga 26 ans de 26 ans wàññi ko de 26 ans dafa mat a gum nag na fi fexe ko na fi man bi ma bàyyee ko su yàggul 95 may fàttali ko bi may bëgg a rey yaa ngi fii ndax saw lal yaa ngi dugg cour des grands ah yaa ngi laal tuuti paa kon ma takk nga gis takkal tabaab doxaan gi dajale gi ngay ba chaque jour am ku ma woo yaay magu damel kumba moo seytaane temps yi dafa am sama benn booy bu mu jëlanteel mu koy jox cheveux naturel di ko may ay dàll xam nga mu neex naa jënd daal ndax tànkee ndaw waaye nag li mu def noonu ànd naa ci boo amee mag ju jantal da ngay noos ci xale yi am may casting kooku xool jàmm xaw ma mbaa jàmm xaw ma yow la nga yooxu nii merde laa wax yow ayaa tax nga réew yu xooye dama ne nga noppi laa wax yow réew nga ñàkk nga kersa ñàkk nga xam sa bopp yow xamoo sa bopp yow yaa ñàkk kersa te bon te sew te xaw ma lan moo tax nga réew yow ayaa sama nijaay war naa jóge dëkk dëkk ñëw nga di ko dàq comme xaj pour lan la ak fan nga ko teg dinaa la wax nag leen tëwagoo ma de man maa nàmp jox la nga nàmp ñaari at kese laa la magi mais gis nga boo dérapé danaa la ñuus ban lay toggal xewal lu leer nag laa lay wax sa ñàkk kersa gi metti na te ëpp na yow lan la yow téye kii damay wax rek mag bi nga doon ne suñu taaw waroo ko wane na sa xel bi dafa gàtt yow matoo mag matoo kilifa xoolal ni ngeen toll ana yow xool ni nga toll xool ma man ni ma toll yéen a ngi gën a pataadi dem yéen a ngi mel ne ay ballon tenks man maa ngi war a sutu dem gën a tuuti maa ngi am góomu xol jéemoo leen cherche lan mooy sama problème jéemoo leen xool lan mooy sama problème lan mooy metti sama xol bi ana yow seetuloo ko waaye du nga yow sama kër di ma xas ana est-ce que xam nga li ma metti yow duul dara mettiw la gat mettiw la amoo lenn lu lay metti dara naqariw la juddu nga fi nga war a juddoo màgg fi nga war a màgge ñu may la jëkkër mu jël la ngay xale bu ndaw ñu laabaan la laabaan gu rëy kon yow dara naqariw la dara mettiwu la man lu tax kenn xamul lu may metti boo waxee muy paccali bët di gaay seytaane ak fii xoolal jarul jooy
gis nga bu ma dellusiwaatee xam nga barki démb ñëw naa pour problème mu Maya gis nga bu ma dellusiwaatee fii danaa la ñus ba nga dee def ko nag sa bopp bi bu baax a baax li nga yabaate te réew lu toll ne sama nijaay nga koy toroxal yow yéemoo toroxal kenn yéemoo ñàkk kersa kenn yéemoo def kenn lu bon nit ku bon ki nga doon kii moo ñàkk jom